بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay émission bi ñuy tuddee ar-rihla ma al-Quran muy tukki nemmeeku ànd ak càmbar al-Quranul Karim li nga xamante ne mooy suñu ustuur ki ci feggu yéen di al ustaz Mouhamad Salih Diouf ki nekk ci xarala gi di Mor Darame ci ànd ak yéen ci site bi di télé ñuy wax naan Aynu Maadi TV ci suñu jotaay yi ñu mujjee def ak yéen ba ca njëkk di woon ci wàllu kañaan ba ca topp nekkoon ci wàllu bokkaale tey ñu ngi bëgg a dugg ak yéen incha allah ci wàllu xuquuq yi. wàllu xuquuq nag muy àq diggante nit ak nit ku nekk xam ne ni jotaayam du jotaayu ñaar ñett ba ñeent waaye jotaay bu yàgg na waaye dee say tënk rek ndax doomu aadama borom xam-xam yëpp dañoo dëppoo ci wax ne yowmal qiyaam li waral mënta ñàkk am mooy àq yi dox diggante nit ñi ak seeni borom ndax dañu wax ne bu desoon ci diggante nit ki ak boromam rek yàlla bu bëri yërmande la mënees na ko tolore ak yooyu mooy li nga xamante ne dafay virer doomu aadama bi la mu dencoon ci compte àllaaxiram muy jëm ci compte mbokkam te du ko yëg ñu jël ci lu mel ni ki jëw ci àq yi la ko lu mel ni ki sàcc ci àq yi la ko lu mel ni ki tooñ lu mel ni ki rambaaj lu mel ni ki sosal nit fenal nit kon xuquuq ay bunt la yoo xamante ne mbokk yi daanaka pour nit mucc ci lu jafe la xanaa yàlla wëllu ko defal ko ak tawfiix ak taysiir mu nekk ku fegu nekk kuy moytu lool ba yàlla jàppale ko ci mu mën caa mucc moo tax damay faral di wax léeg-léeg ci yenn bayaan yi may def di wax ne réew mi ñett côté yi ñett yi bés buñ ca setee wicc rek réew mi daal di dem bokk na ca mooy àq ndax umpale wu leen ne dawalkatu oto bi ci tali bi mu ngi amel mbokkam àq ci tali bi te yëgalu ko bopp ndax ki gaare ci place boo xamante ne ñëpp fa war a jaar bi nga bloqué yoon bi ka amoon malade ka yàkkamti woon ka amoon rendez-vous ñëpp nga bloqué leen amal nga leen àq te yëgalu ko sa yaram te àq googu dees koy dindi ci say tiyaabo di ko defal ñooñu waaye it dëkkandoo bi nga dëkkal ndox mi nga tuur ci buntu kër gi mu roogalaan jëm ba ca bedd ma mu romb am lu ca dal mu takk ci yéram amee ko àq te yëgalu waaye it diggante waay jur ak doomam ni koy doomam di amele àq ci bañ ko topp ci ay ndigalam moom it mën na amel doomam àq ci bañ ko jox yi yelle fam waaye it diggante jëkkër ak jabaram rawatina foofu divorce yi bëri na te lépp bu ñu ko xoolee dañuy gis ne jabar ji moo amel àq jëkkër ji wala jëkkër ji moo amel àq jabar ji waaye day yegg sax ba ci diggante sëriñ bi ak taalibe du ñu koy faral di wax waaye léegoo-léeg sëriñ dina yoreel àq taalibe naka la koy yorelee àq mooy waay jur bi jur doom ak doom ni mu foore mu yëkkati ko am yaakaar ci yow jox la ko ngir nga def ci moom lan xam-xam ak yar nga liggéeyloo ko yaruloo ko joxuloo ko xam-xam ba mu nekk man imam mu nekk agresseur wala mu nekk kuy yalwaan yi wala lu tekki lenn ci réew mi
loola àq la boo xamante ne amal nga ko kooku waaye amal nga ko ay way jur waaye it xuquq yi sax nit dina ko amel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam am na ci sama xeet ñoo xamante ne man maay layoog ñoom ndax ñooñu dañ ma amel àq lu mel ni kii mel ni jullit nga alquran ne fi xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fi nga jur kooku ci farata yàlla ak sunna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga sàggan ci yaram joxuloo ko tur bu baax wala ba nga ko joxee tur bu baax jàngal lan nga ko jàngal mooy li xew ci jamono waaye wàllu diineem sa yoon ni ko ci kooku amel nga àq sa doom waaye amel nga àq yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax coono gi mu daj moom yonente bi ci ñàkk nelaw guddi mook saxaaba yi ñu xare dugal fu nekk lislaam ba lislaam taxaw alquran ñu chantage ko ci côté bu nekk te yàlla bañ ne alquran daf fiy des nga ëlbatiku kenn ci umma yonente bi yàlla jaare la ko ci yow muy sa doom nga xañ ko loolu kooku amel nga àq yonente bi sallallahu alayhi wasallam kooku gi buñ koy wax bu ñu fi jóge waaye dañ ci jël benn par benn ba émission bi foofu mën a may insha allah ñu yem ca lu mel ni kii àqu jëw ndax làmmiñ borom xam-xam yi dañu wax ne cëri doomu aadama yi moom mooy di nga xamante ne dina def juróomi bàkkaar moom rek nag moo ko man tànk bàkkaaram lenn kese la mooy jóg dox ci safaan loxo bàkkaaram lenn la mooy mu def ci safaan waaye làmmiñ day fen bàkkaar làmmiñ day sosal nit muy buxtaan bàkkaar làmmiñ dafay jëw mooy wax ci gannaaw nit lu mu def te bu mu koy def sax duutoon ci teeyu bakkanam loola làmmiñ moo koy def waaye làmmiñ dafay saaga làmmiñ dafay saaga muy juróom bàkkaar yoo xam ne yëpp daje na ci làmmiñ moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis ne doomu aadama bu xëyee mboolee mi cëram dañuy muslu ci làmmiñ di wax ak moom ne ko nag suñu mucc mu ngi aju ci yow waaye suñu musiba ñun ñëpp mu ngi aju ci yow del wax jàmm bul dugg lu sa yoon nekkul bul wax ci gannaaw nit bul sos bul fen bul def lenn ci la ñuy mën a mucc ñun cër yi nga gis ne loolu la muy firndeel mooy làmmiñ mooy cër bi gën a garaaw ci doomu aadama bu nekk ci biir yaramam borom xam-xam yi wax ne làmmiñ danger bi mu danger tax na yàlla xonkal ko yàlla lépp lu mu xonkal ci doomu aadama loolu danger la bu dee deret daf ko dugal ci biir yàpp dugal ko ci biir sëjit ne bu ko kenn dugg dama ko protéger mënoon na ko bàyyi ci kaw waaye daf ko couvrir ci ay sëjit muy veine waaye mu couvrir ko ci ay yàpp ak i yax ba deret kenn mënu ko gis moo tax yàlla ne bu leen ko jege waaye làmmeñ borom xam-xam yi nee nañu gis nga yàlla daf ko utal lu ñuy tuddee kaaw gas ba mu xóot dugal ko ci biir utal ko ay giri muy bëñ yi utal ko porte muy tuñ yi ne ko nag boo demee bay waxal jàmm fii ñu toll nii ci jamono mën naa wax ne ñaar fukki nit yoo fekk ci tribunal ñu dee leen di àtte fukk ak juróom-ñaar yëpp boo moytuwul làmmiñ moo leen fa yóbbu maanaam diggante xaq ci moroomu nit ki ak moroomam waaye da ci ëpp làmmiñ lay ne ndax sosal gi bëri na ci jamono yi tey vilipande doomu aadama boo xamante ne ku sangewu la ku ñoŋu la
la muy def moo xam def na ko ca digganteem ak boppam ak yàlla nga jël loolu ñëw ba ci penc bi wax ne diw moo doon def yamatuloo ca nga daal di génnee image ba ne ko dàcc ci biir internet xamal ne kooku amal nga ko xàq boo xamante ne bu la ko baalu sa safara xëj na ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne hal yaqubu nnaasu fi nnaari illa bi xasaidi alsinatihim aw kama qaal mu ne ndax li ëpp ci nañuy këppatal safara nekkul lu dul ngubbitu làmmiñ ya li mu bëgg a wax mooy safara dafa ëpp ci jullit yi fay dem seen ngubbitu làmmiñ moo leen fa dugal mooy wax ba wax musiba wax ba wax musiba mu waxaat ci beneen xadis ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut na wax jàmm ak yiw wala mu téye làmmiñam xam naa dañuy ñëwaat ak yéen incha allah ci xaj bi incha allah wasalaatu wasalaamu ala xabibina wa shafiina Mouhamad seen mbokk Mouhamad Salih Diouf al oustaz mu doon dëgtal waxtaan boobu ci yéen in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billahi alayhi tawakkaltu